la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñuy jottali kàddu yi sëriñ Cheikh Bintu rek jawriñu Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem njaboot gi ak wayjur yi di ñaanal ñépp naalim yéene yépp ci liggéey ci Cheikh Modou Abdoulahi yàlla na ko mottali ci sagoom ànd koog njaboot gi yépp nee na mu ngi jottali ay cantam ak i ñaanam ci ay kilifaam di leen ñaanal sëriñ Muntaxa xalif général des mourides sunu borom yàggal ko te wéral ko bàyyi ko ci sagoom mu àggale ay naalam ak yéeneem noonu la koy ñaanale it nag
sëñ Amdi Moustapha Fall Modou Fall Mbend sunu borom dolli ko fay yàggal te bàyyi ko ci sagoom noonu la koy ñaanale kilifaam sëñ Mor Talla Fall ak njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar yëpp. gannaaw loolu waxtaan wi moom sant ak ngërëm la rek ak ñaan tibbe ko ci ay kilifaam ndax xam na ne seenub taxawaay ak seen yéene ak seen pëstéef ci li ngeen feeñal lott na ci wala joxe àqam ci dayob seen yéene ci li ngeen taxawee ci liggéeyub sëriñ bi te wax na wi xat na waaye waxtu yàlla moom yaatu na te amul yemuwaay waaye doomu aadama nag yàlla daa tënk mbiram sàkkal koy waxtu te lii kenn ku ne xam na ne taxawaay bi ngeen ci am su feeñalee dëgg-dëgg cantam ak ngërëmam ak yéeneem ci njaboot gi kon fi la ñuy fanaan waaye da koy tënk rek tënk goo xam ne tënkaale na mbooleem kuy yéene ak jëf ak ku yéene ak ku jëf lépp da ko ci tënkaale. loola nag moo di mu ngi cay jiital kilifaam soxna Maam Marème Mbàkke ku ne gis na ab taxawaayam ak njabootam te mu jaboote lépp mu moom ko di kilifa goo xam ne di fi sëriñ bi bàyyi ko ba léegi mi ngi uuf njaboot gi di leen ñaanal yiir leen fu ñu toll fa ak ñun lu ñu nekk mu ànd koog nun amul ci xàjjale amul ci seen bu njabootu sëñ Modou Ablaye rek mbaa nga dib taalibeem mbaa ngay wëllëreem soxna si xàmmewul lool kon sëñ Cheikh nee na mu ngi koy sant mu ngi koy ñaanal sa borom dolli ko fee yàggal mu yàgg ci ganam njaboot gi yàgg noo uuf ñu yàgg ànd liggéey bi ndax moom li mu fiy jëf moom ñaan rek lañ koy def ndax liggéey bi mooy borom kenn sañu koo liggéey lu mu ñu jox alalam rek lañ koy delloo alalam lañ ko releel di ko ko saytul gannaaw loolu nag ñu sant ay kilifaam soxna maam say ak soxna Fat Fall Gàpp Sel ak mboolem seeni rakk ak ñu ci aju kenn ku ne ci ñoom rek gis na sa taxawaay gis na sa yéene gis na sa pëstéef sant rakkam yu góor yi sam tàmbali sëñ Taala Faal xel koom sëñ Jili Kinne ba sëñ Maamun Fall sëñ Siidi sëñ Saaliw sëñ Abdu Xaadir sëñ Saaliw ak mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye gi nga xam ne mënoo lim ñëpp ndax lim ñëpp duy teggin war ba da cee baax mu xam le ne kenn ku ne ba ka ca gën a tuuti kenn ku ne feeñal nga ci taxawaay ak sa yéene ànd ak moom liggéey bi def ci loo xam ne kawe na njor di sant mboolem taalibe yi fu waay mën a bàyyi ko ak foo mën a ne ñu ne bitim réew ak ci biir réew mi rawatina waa Touba sëñ bi nee na gis na taxawaay bi gis na yéene ji kenn ku ne ya mu ngi ko ànd ak yow mosu leen a nopp lu guddi mosu leen a nopp lu bëccëg di sant Cheikh si nga xam ne ñoo ŋànk kër gi ànd koog boo diggee sëñ Mor Talla ñang ak Cheikh Ibrahima Dieng ak Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Bay Diouf day yóbbaale ñi des ñëpp ku sëñ bi tuddul xamal ne yow la jiital ndax moom ku mu tudd kam ci jublu limaale na ñëpp dajale nag ñëpp moo yombul ndax alxuraan su wàccee ne yaa ayyuhal lazina amanu daal alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ku ñu bind moo tax ci alxuraan ci moom la wàcc
jaam bu sa borom ne yaa ayyuhal lazina amanu rek yonent bi moo ci jiitu ka ca gën a tuuti te gëm suñu borom tàbbi na ca biir. kon nag sëñ Cheikh nee na noonu la def cant gi rek bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw dëkkandoo yi ñu dëkkal nga xam ne waxtu ne ñu ngi génn seeni kër di dalal gan ñi diiru weeru koor gi ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi nii fii ci jànnatu sant nañ leen ñoom ñëpp gërëm nañ leen ñoom ñëpp nee na nag ñu góorgóorluwaat lii nii ñu def ko ak laxasaay buñ ci naagu mukk bu jëfalee yàlla bu amul yemuwaay bu sàkk sa bopp foo yem wéyal te jàll sëñ Mbay Jaxate ko wax. kon nag lii nañ xam ne suñ ci noppee nañ mel ni ku ma sa def dara te waajaat rek tey déglu ndigal te xam ne liggéey bi amul yemuwaay ndax biñ koy liggéey daa yor lu dul jeex te amul yemuwaay ku bëgg lu dul jeex nag bul yemale fenn sa bopp. kon nag ñu ne jërë ngeen jëf gannaaw loolu nag mu ngi fàttali lii ñu dégmal muy ndigal li mu joxe woon te tooli Sëñ Modou Abdoulaye Fall ya mu bëgg a àggali liggéey ba ci Jolof ak yàkkali tool ya di sàmmal sëriñ bi barab ba loolu mu ngi koy fàttali ñëpp ñu fanoo ko diggante ciment ak fer ak xeer lu ci waay am rek ak lu mën a liggéey ñu ngi la koy fàttali. ginnaaw loolu itam mu ngi soññee di fàttali bisub Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne mu ngi ci sunu kanam sunu waajur wi fi ne di soxna Maam Marème Mbàkke am cib cër te kenn ku ne la nga yor nga téye ko di ko toppatoo gannaaw sunub cëra ñu ngi koy fàttali dongo yëpp kenn ku ne nga xam ne la la ca war la ko ca war moo la ca war na ko bàyyi ñëpp bàyyi xel bu agsee dafa ñëpp daje taxawule ko bis ba mel na mu war a mel. ginnaaw loolu itam ñu ngi soññee liggéey bii ci sunu kanam muy addiye yi ak tabaski yi ndax tabaski yi kat ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibra moo ko warlu Sëriñ Touba mu ngi ci sunu kanam te kenn ku ne bu sañoon yéene na la nga amum xar andi ko jox ko mu joxal la ko sëriñ bi kàddu yooyu la waxoon ne naa ko jottali ñëpp cant gi nag moom yéeneem nee na ak lim ci ëmb nee na lott na ci man koo biral kon fi la ñu asamaan di sete te waxtu wi jot na te liggéey bi dañ ko war a yot borom xanaa ñu ngi koy ñaan moom buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu ko deewaat. waa sëriñ bi dafa wax ne tool yi ni mu ko jàppe woon day dëppook àllarba waaye am na luñ soppi tuuti mooy alxames bii di bu suba bi bu delsee ba delsiwaat foofu lañ ko jàpp. ginnaaw loolu nag ñu ngi ñaan sëriñ bi yàlla yóbbu ñu teg jàmm buñ ci yàlla yóbboo teg jàmm te ñañu ko teewe ay déwén kenn bañ a manqué te ma ànd ko man muy liggéey bi ñu fanaane koo taal fexe 8 heures mu noppi sëñ bi jógee ci jàkka ja mën a toog fii rek nangu liggéey bi mu yemb ñu yëg ko borom ndax añu kori lañ wax ndogo yi jeex na démb waaye comme añu kori la ñu ngi ñaan sëriñ bi ñu njaboot gi di ko ñaan ak taalibe yi di ko ñaan buñ jàll yóbbootee ñu soñ ñëpp ñu fanaanee taal bu nu xëyee 8 heures indil ko sëriñ bi nga xam ne bu jógee ci jàkka ji nangu liggéey yi bu yembee rek mu daal di ñaanal gunge ñu mën ko yóbbu insha allahu taala jërë ngeen jëf Sëñ Abdou Lahad jërë ngeen jëf
Mudu Mustafa waaw Mudu Abdallah mi nu baax mi nu la yaay baram la Mudu Abdallah waaw yaay baram la Mudu Mustafa yaay baram la